wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ni seetaan tey ñu ngi fii ci yamook juróomi fan ci weeru koor ñu ciy fàttaliku jëmm ju tedd muy Cheikh Souhaïbou Mbacké ñu nekk fi nag ci kër sëñ Abo moom sëñ Modou Habib ñu ngi nii toog ak sëñ Modou Mbacké moom sëñ Moustapha Absa ñu bëggoon sànni ay kàddu yoo xamante ni dañuy fàttaliwaat ci jamono ji rek nga xam ne ki ni ciy fàttaliku ku mag la muy Serigne Souhaïbou waaye ku takkoo woon ak alxuraan la waaye ku tudd xam-xamit tudd ko nga xam ne tey xam naa ñu waxtaane ci wàllu xam-xam rek ak yoonu murit xam-xam ndax dafay mi ngi avancé wala yoonu xam-xam mi ngi deltu ginnaaw ndax nit ñi ittewoo woon xam-xam ak njaboot gi ndax ñu ngi leen ci gën a nargan noo xamante nii yan moyen la ñuy def ba xam-xam gën a suuxati ci yoonu murit. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina muhammadin al makin wa alihi wa sahbi zawi ridwani wa tamkin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyoo lislaam di am mbégte lool comme ni ko sëriñ Saliou waxee ci teew ci bërëb bi nga xam ne ci baaxug yàlla at mu jot ñu teew fi ak bokk yi yéen it di Tanim TV at mu jot it nag ñu daje fi kon loolu ñu ngi ciy sant yàlla di ñaan yàlla nangu mbooleem jëf yi ñu fi jëf ci yu baax yëpp ñaan yi ñu fi ñaan yëpp yàlla nangu ko lu ñu fi jëf ci safaan it suñu boroom jéggal na ko comme ni ma ko waxee rek sëñ Abo di ku baax di ku déggoo ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Touba jàpp naa ne ku ñëw fii ku fi teew bokk yi ni ñu fi bare ak yéen ji ñu àndal loolu mandarga lay wane ci sëñ Abo ak baaxam ak yëg bu mu yëg ak safoo gu mu safoo ay bokkam ndax jamono la joo xam ne ak jot amut kon nag ku dagg ci sa temps lu mu tuut joxe ko rek loolu lay mandargaal ak yëg goo am ca bërëb ba nga koy joxe wala ca ka nga koy jox kon nag moom it ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko tawfeex liggéey bi nga xam ne nii ñu ngi koy liggéeyal maamam ci wàllu xam-xam yàlla may ko ci kattan ba mu mën caa defal koy njortam bis bi nag di bis bu tedd comme ni ñu ko waxee sëriñ Souhaïbou doon koo xam ne nii lislaam jëpp maasa nañ ko xam ci ab taxawaayam ci diine ci ab taxawaayam ci xam-xam ndax fii jamono toll boroom xam-xam yi yaatu lool bari lool waaye mën naa ne boo leen doon wàññi li ñuy bari lim ba ci ëpp mën naa ne ci loxo yu sëriñ Souhaïbou la ñu bàyyi ko ci daara sëriñ Souhaïbou la ñu bàyyi ko kon nag loolu day wane jéego boo xam ne nii sëriñ Souhaïbou taxawaay boo xam ne sëriñ Souhaïbou amoon na ko ci wàllu xam-xam loolu nag di lu am solo ndax lii nu nekk li ñuy dund nii muy murit gi du lenn lu dul lislaam rek sëñ Tuubaa lislaam moo ko taxoon a jukk yeesal lislaam diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nu jaddidu kon dafa ñëwoon ngir yeesal lislaam nag boo ko yeesal il faut da ngay fexe ba nit ñi nga def ci ñoom xam-xam def ci ñoom yarub lislaam loolu nag mooy li nga xam ne sëñ Souhaïbou ci loolu la nekkoon sëñ Tuubaa di ko tàmbalee ci sëñ Mourou Moustapha ba ci sëñ Mourtala kenn ku ci ne am nga liggéey boo xam ne yaa ngi ko doon liggéeyal sëñ Touba ci mission bi waaye nag sëñ Souhaïbou moom jàpp naa ne lim ci féetoo woon la ca gën a ràññiku ci liggéey ba mooy liggéey ci xam-xam kon nag jàpp naa ne fii jamono toll bokk yëpp jullit ñëpp war nañ koy andiwaat itteem di ko jël di ci jàngat te di ci roy ci nit ñi nga xam ne noonu la ko ñore woon nga xam ne ku xam sëñ Souhaïbou xam ne doomu sëñ Tuubaa la dimension ba mu tolloon lu bari mënoon na caa nekk te kenn du wax ne lii waru caa ne ndax mën naa tasaare lislaam ci façon yu bëree bëri waaye nag tànn gi mu tànnoon xam-xam toog nga xam ne moom demut fenn dafa toog këram di jàng di jàngale loolu maanaam day lu am solo loo xam ne nii fii jamono toll ñëpp war nañ koy andiwaat di ci bàyyiwaat xel kon daal loolu moom mooy li nga xam ne rek borom bis bi ci loolu la nekkoon muy xam-xam comme ni nga ko laajee daal xam-xam ci xam-xam la nekkoon ku ko xam-xam téere bi nga xam ne def na ko ci wàllu xam-xam nga xam ne ba fi mu ne nii muy Xuratul Ayn jullit ñëpp taalib yëpp dañ ci jariñu loolu lépp day mandargaal itte
ittiwoo goo xam ne ittiwoo na ko xam-xam ak taxawaay bi nga xam ne nii maanaam nekk na di ko ci am kon nag loolu mooy li nga xam ne ñëpp rek ci loolu la ñu war a doy ci loolu la ñu war a tënku ci loolu la ñu war a nekk ak lu jamono xat-xat rek dañoo war a xam ne mu mel nag li sëñ Tuubaa doon wax ci Munawwirus Sudur ne bokk na ci yàqu-yàqu yi nga xam ne seytaane def na ko ci taalibe yi mooy da leen ni dafa dëdduloo murid yi am njàng wa min mafasidil ayni ayda axzaahu baydan li axsaahu baaxin lii di mu fayda saddul muridina ani taallumi waaw mu mel ne ñu bari ci taalibe yi xaj na ñàkk gi ñu ñàkk ittiwoo xam-xam la ko gën a def la ko gën a wund mooy pexe seytaane rek waaye nag bu fekkee nag léegi ñi ngi jëfandikoo dénkaane sëñ Tuubaa di ca delluwaat jàpp naa ne kenn du foñ wala ngay daw xam-xam al ilmu qaa'idun li ma yasurru wal jahlu qaa'idun li ma yadurru xam-xam moom saa yu ci dindekkee rek da lay xëcc di la dugal ci loo xam ne nii lu baax rek la waaye ak réer moom lu bon rek lay jëme borom kon nag bu fekkee taalibe yi murid yi delluwaat nañ ci sëñ Tuubaa delluwaat njàngaleem sëñ Tuubaa ñëpp dañuy delluwaat tënkuwaat ci xam-xam ak lu jamono xat-xat waaye nag malgré saytaane doole bari gum bari doole boo tax sëñ bi gisoon loolu xam ne lu bari ci murid yi da leen di tënk ba nañu war a ittiwoo xam-xam des loolu pexe saytaane te day mel ne sax bala ngay mën a jëriñu sëñ bi dëgg-dëgg il faut que xam-xam boobu daa war a jiitu waaw mooy tax nga mën a xam lim bind ci xasida yi léegi rek laa koy wax maanaam bu fekkee yaa ngi jàng xasida di xam sëñ bi la may wax ci xasida yi loolu da lay gën a bëggaloo sëñ bi kon yow li ngay dund li ngay woote bokk na ci li lay dimbali nga gën koo mën a jàpp nga gën koo mën a téye maa xam-xam bi bu jiitoo moo lay mën a dimbali ci nga gën a xam sëñ bi bu gën caa mën a jëriñu kon daal alaa kulli xaal moom sàkku xam-xam moom ni ko yonent bi waxoon rek day lu war jullit bu nekk sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ci loolu la soññee njabootam git rawatina suñu champs bi nga xam ne moom la ñuy fàttali ci bis bi ci loolu rek la nekkoon kon lu jamono xat-xat loolu rek la ñu war a itteewoo. sëñ Modou jërëjëf kon ñu nga ñëwee ci sëñ son bi nga xam ne mooy bis bi te ku ko xam-xam a tax nga xam ko damay wax ne sëñ son bi moom promotion mooy alxuraan moo ko defal promotion ndax dafa takkoo woon ak moom surtout leen bokk promotion nag ndax weeru koor ak alxuraan ñoo bokk sëñ son bu gane ci àdduna nekkoon ci alxuraan laaj bu mujj bi mooy sa nijaay ji di jóge fi di sëñ Moussa Salih moom it ku ko xam-xam a tax nga xam ko niveau bi mu doon waxe niveau xam-xam la ngeen bokk génération boo xam ne ñu bari mënoon na wax ne sëñ Moussa moo leen jàngal lii wala bu leen tëralu téeréet jariñu nan ci moom lan nga gën a jariñu ci moom ci wàllu xam-xam. waaw moom de bala ñuy sori ci leeral ay mbiram maanaam ñu dolli koo jaal ñëpp rek waaw comme niñ ko xamee rek moom murid yëpp ñàkk waaye moom wax dëgg yàlla da doon nitu xam-xam daal waaw maanaam mënoo toog ci jataayam te dolli ko ci moom xam-xam moo xam nag muy xam-xamu zahir wala muy xam-xamu bu jëm ci wàllu diine wala mu jëm ci maanaam sëñ bi day mel ne sax moom maanaam li ko gënoon a ñor mooy xam-xam bu jëm ci wàllu sëñ bi waaw malgré lee yow mi jàng xam bu ngeen amee ab jotaay da nga xam ne kii xóot na ci lool ndax léeg-léegi boo ngeen waxee ba dugg ci ab domaine ci yooyu rek da ngay gis ne la cay wax loo xam ne sax yow da ngay yéemu waaye malgré yooyu yëpp fi ne mel moom bu ngeen dee waxtaan ni la ngay gën a dund ci moom gis ne lii mooy li ko gën a ñor mooy li jëm ci wàllu sëñ bi waaw jotaayam bi yëpp daal ci sëñ Touba ak xam-xam bu jëm ci sëñ Touba rek ci loolu loolu ngay gën a centré ci moom. ndeysaan dafa am barki dem rek laa koy nettali benn bis dañuy toog di waxtaan mu mel ne lu génne ci biir saal bi toog ci biti di jàmbat ne saal bi dafa tàng biti bi mooy gën a feex daal ndax comme biti bi daa am na garab yi aération bi man fi ma toog nag ma ne ko loolu le xam naa kon loolu sëñ bi daan waxrax li al aadati fil ashyaa'i yaa man kafaanil xarra bil afyaa'i yàlla xam ne ma wax baat boobu rek mu daal di yuuxu maa yuuxu la def kër maa dafa daanu di jooy ca kaw nga xam ne man sama jëm bopp damaa mujj loolu daal yéem ma pour li nga wax ni ci xam-xam bi rek loolu laa lay gën a dëggalal waaye xam-xam bu jëm ci sëñ bi waaw lim ci am kenn da ko ci amul bi nga xam ne dem na nag ba dal mu ne ma fi ne xar xam nga yaaman kafaanil xar bil afyaa'i mu ne ma xar nag mooy tàngooru waa nga xam ne moo amoon maanaam ci jolof xar mooy tàngooru jolof afiya nag mooy njaareem xam nga afiya mooy ay ker waaw xam nga nee na bi sëñ bi ne jolof daanaka amul garab tàngooru métti ba fa nekkoon sëñ bi na nga ne yàlla moom ma fegal tàng al xar mu ne ma xar nag mooy tàngooru jolof ba
Afia nag mooy njaareem yàlla moo ma fekkal xar ci Afia nga xam ne man mi wax loolu fi ne man mi andi woon béykat sax fi ne loolu man liñ naan ruba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu nit mën naa yor xam-xam waaw di ko jëmale ci koo xam sax moom la koy gën a dégg boo ko waxee sax moom mu waxaat la ci loo xam ne yow nekkoo di ko ci xam kon moom noonu la meloon xam-xam bi yaatu na lool bari na lool waaye moom lam choisiroon mooy la koy dimbali ci bëgg sëñ Tuubaa la koy dimbali ci liggéeyal sëñ Tuubaa bi may mujjee jëflanteeg moom maanaam bi ma koy mujjee gis mën naa ne ci loolu sax la nekkoon discours bi nga xam ne da ko defoon 1971 dama ñëw mu ne ma fexeel ba indil ma discours bi maanaam na nga fexe ba bindal ma ko xam nga discours bi daanañ ko kii ci rajo waaye léegi bi nga xam ne jamono ji sensé nga xam ne léegi bande yu njëkkee amatul dañ koy def son mel na daa xaw a jafe lool daal léegi bu ñëwee nag mu ne ma da ngay fexe ba bindal ma ko ci arab bi mbindum arab bi discours bu ci arab la benn wet bi wolof la benn wet bi arab ma ne ma ngay fexe nag bindal ma ko nga noonu laa ko bindee ba andil ko ba ñëwee keroog ndeysaan mu yokkaat ma ci di ma ci waxaat yeneen dugalaat ci ay biir nga xam ne li ma bëgg a wax rek mooy moom léppam daal maanaam ci sëñ Tuubaa lay dellu xam-xam li muy bari bi fi ne la ko ci gën a neex la nga xam ne moo ko ci gën a saf mooy xam-xam boo xam ne day delluwaat ci xasida yi delluwaat ci mbirum sëñ bi mel noonu man daal wax dëgg yàlla loolu mooy li nga xam ne moom la xaritlu ci moom kon nag ñu ngi ñaan rek yàlla fayal na ko ba liggéey ba nga xam ne nii mi ngi ko doon liggéeyal sëñ Tuubaa loola suñ borom def ko muy tuyaaba def ko muy ay leer def ko muy ab yool boo xam ne ni daal kenn xam fu mu yem te lépp nag muy sottee ko ca moom waaw. jërëjëf sëñ Modou ñu ngi la koy siyaare bu baax a baax di la ko jaale ci ñetti anam ci sa nijaay sa mbokk gi mu doonoon waaye di la ko jaale ci xam-xam waaye di la ko jaale ci taalibe te sëñ Moussa yooyu yëpp daf ko nekkoon loo xamante ni kenn mënu ko bañ a jaale ndax xam-xam moom moo ñàkk kenn ak taalibe moo ñàkk waaw mbokk ñi daan jokku mbokk ku ko gënoon a mën a jokku mbokk bariwut woon yàlla nañu ko yàlla fayal waaw kon ñu bàyyi la nga tàggoo rek. waaw moom de xanaa di leen sant rek di leen gërëm ndax yéen it wax dëgg yàlla seen taxawaay ci bëgg di tasaare lu jëm ci mbirum sëñ bi loolu moom ràññiku ngeen ci lool kon nag ñu ngi ñaan rek yàlla defal leen tawfeex bu baax a baax seen biit yàlla def ci tawfeex ba mu dem ba bokk ci seen yi gën a ràññiku ci réew mi ci tasaare mbirum sëñ bi ci tasaare lu baax ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm comme ni ma ko waxee rek sëñ Abo ñu ngi ñaan yàlla gën ko defal tawfeex nu teewaat ko at yi bare rek waaw tey nag moom xam naa ba xaw a yéeme moo tax wax ji moom waaw noo ngi sant rek jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax a baax di déglu conseil yi ngay joxe ci biir scène bi yooyu yëpp incha allah nañ ko bàyyi xel ndax xam nañ ne yéen a ñu ciy jàppale incha allah nañ ko bàyyi xel bu baax a Mbàkke jërëjëf. wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.